Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV dal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi fi ci caari Mbawor dëkku suñu maam Abdou Khafour Mbacké radiyallahu taala anhu xalifa sëriñ Moustapha Mbacké. ñu ngi fi nag ci kër sëñ Bachirou ak waa Mbadiar TV ñu ànd ko ak mboolem taalibe yi ci wàllu siyaar bi nga xam ne ñu koy def ci suba gi kon tabarakallahu ñu ànd ak yéen fii rek nga xam ne moo di Touba Thiary Mbawor. ñu bokk nag ci commune bi nga xam ne mooy commune u Bandañ département bu Kébémer arrondissement bu Ndande nekk ci région de Louga yaa ngi koy jaaree ngu ma ngeewoon waaw dafa mel ne nag am na daayira boo xam ne di ziar di jiital niveau bi suñ kilifa al Moustapha Mbacké imam ak njabootam bi gépp góor jigéen mag ndaw taalibe yi yëpp sëñ Abdou Khafour Mbacké ak njabootam bi gépp ñu ngi leen di nuyu di leen di ziar bu baax di ziare sëñ Bassirou Mbacké di ziare Cheikh Daouda Ndour Diouf mi nga xam ne sabab bi tax ñu dëkk ci dëkk bi moom la ndax kullu shay'in lahu sababu loo gis rek daa am sabab moom la yàlla def mu doon sunu mbokk di sunu jarbaat yàlla def làmp bi nga xam ne moo jam xolam ci leer wasilaam di njabootu Cheikh Abdou Khafour Mbacké te Cheikh Daouda taalibeem leer Sénégal gépp njubam ak yaram ak tegginam moo tax fum ñu jubal rek ñu jubal fa lii nag mooy ñaareeli at ñuy ñëw fii fu nit dem nag dellu fa dafa gis li ko fa delloo daaw lañ fi ñëw gisuñ fi lenn lu dul islaam ak njub lawoon dëmb ca mag ya rek lañ gis fii moo tax ñu ngi ñaan yàlla sak at yàlla dimbale ñu ñëw fekk bés bi di ñaan sang yi yàgg suñu kanam te mu ànd ak wér ñi jiitu yépp yàlla jéegal leen yërëm leen ku fi ñëw indi tawat yàlla saafara ko ku am xaajo yàlla faj ko yàlla def ñu rek bu ñu gis leneen lu dul ak taalibe tasawuf mii nga xam ne ñu bari ñu ngi ciy jóg rek di wax yu waxut yal na yàlla def daal ñun ñu dee ci rek ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na buñ gis lenn lu dul ak taalibe waaw loolu lañ fi sakku si te loolu lañ fi fekk te loolu lañ fi gis kon Cheikh Daouda ñu ngi lay sant ndax nit ànd na ak nit ña ñëw fa ne lii mooy lan waaye fii ku fi ñëw xam ne la woon ca Cheikh Ahmad Bamba rek moo continué ba tey kon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax yal na yàlla def alxuraan gii di pajuk aajo waa adduna bi yépp jàmmu am fépp ci géej gi ci jéeri gi ci jaww bi
yal na jamu am fépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñu gën doon taalibe rek a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani arrahiim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إليه الناس من شر وسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الصاعدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعل لنا حجة يوم الدين اللهم انفع بما صرفت فيه من الآيات والذكر بما ضربت فيه من المصلات وكفر بالتلاوة عن سيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتضع عنا ما كان في تلاوة صحو النسيان أو تعريف أو تعديل أو تغيير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على خير ما أنزلته أو تأزيل عند تلاوتي أو كسل أو ضيء الإنسان أو وقوع بخير الوقف أو إتقان بخير المدخل أو إجهار بخير البيان فاكتب منا على التمام والكمال والمهذب من كل الأخلاق وارزقنا فضلا ما قرأ مع الجاق مع الأقدار والقلب والإنسان وحبلنا به الخير والسعادة والنصرة والأمان ولا تختم لنا بالسر ودلالة والطغيان ونبلنا قبل المنايا من نوم القفلة والكسلان آمين من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكير ومن كل جدا وبين وجوهنا يوم البصر وآت رقابنا من النيران ويوم الكتابنا ويسر حسابنا واستقل من جاننا بالقصنات وشبع خطابنا على الصراط واستكنا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ضيان اللهم اجعل القرآن العظيم رب قلوبنا وجعل أحزائنا وضخم الأمومنا وقائدنا والصائقنا إلى الجنة النعيم اللهم اجعل أنس ومصاعبنا في الوحدة ومصاعبنا في الظلمة وذلنا في الخيرات ومنفسنا من فتنة وعصمنا به من ضيء والأهواء وكيد الأهداء يا رحمن يا رحيم اللهم أختم بالشعادة جلنا وأفق بزيادة عملنا وقرنا بالعافية أدونا وعسلنا واجعل إلا رحمة مشرنا وما لو عصب السجاف على جنوبنا ومن علينا بالستر العيوبنا اللهم اجعل تقواك جادنا وسقط بك ظهرنا وعفد دننا وامنا من الجوع والخوف بلادنا وصائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. السلام عليكم. السلام عليكم mbokk jullit yi mbokki taalibe yi kenn ku nekk ñi ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi Cheikh Imam Sëñ Moustapha Mbacké di wax ne yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ñaanal Cheikh Abdoul Khafour buur yàlla yokk ay leeram taaf na ci barkeem
waaw ñu jël nuyoo bi rek teg ko ci loxol gouverneur bépp chef de service bu fi nekk mu jàppaleel ñu ko di nuyu monsieur le maire de Bandagne ak naat ngoom yi fi nekk di ay maire yépp mu nuyul ma leen imam bi fi nekkal fi imam bi ñu ngi ko jox wàcc waayam mu nuyu képp koo xaye tey imam nga ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxo mu nuyul ñu leen di rafetlu jataay bi lool ñi ngi waxee nag ci turu chef de village pour dalal gan ñi rek ñi ngi wax ci turu chef de village pour dalal gan ñi di wax ne bismillah ñi ngi leen di dalal jàmm bépp jullit bu fi nekk ñi ngi leen di dalal jàmm fii ci Thiary Mbawor ci màggal Cheikh Abdou Khafour gi tey ki ko jiite di Cheikh Imam Moustapha Mbacké ñi wax ne yàlla na ko yàlla yàggal ci sunu kanam ak mboolemu jullit mu yàgg koo teewee naal bi mu naal ci Sénégal yàlla àggaleel ko ci sago mu mel nii dañuy jëlaat kàddu gi daal di koy jox nag Mame Meissa Sary moom la ñuy jox kàddu gi mu yëkkati Mame Meissa fu nekk. maaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di jiital ziyaar bi ci monsieur le gouverneur mi fi nekk di ziyaare kii di monsieur le préfet di ziyaare le sous-préfet di ziyaare maire yi fi nekk yëpp di si jiital monsieur le maire de la commune de Bandagne monsieur Assane Seck di ziyaar service technique yi fi teew yëpp di ziyaar képp koo xam ne pèlerin la xam naa li tax ñi njëkkuñoo ziyaare wala njëkkuñoo nuyu kii di Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké imam moom dañ koy beral liggéey dañ koy beral nuyoo moom mi nga xam ne jotaay bii bu amee yàlla ak moom la kon Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké imam ñi ngi lay nuyu ci turu association des jeunes pour le développement de Thiary di ñaan suñ borom yàggal la fi ñu yàgg la fee fekk gannaaw loolu nag xam naa dañ koy gàttal association bii di association des jeunes pour le développement de Thiary gannaaw ba mu santee ñii di ay autorité muy autorité étatique di autorité religieuse gannaaw bi mu santee ñii di service technique nga xam ne ñoo ànd liggéey bi ñu def liggéey bu mucc ayib association bii nag day sàkku ci état bu Sénégal wax dëgg yàlla lii di jàmbat gàmm ku nekk fu ñu jëlee kàddu daan ko jàmbat ñu commencé ko ci yoon wi naam am nam raana waaye yoon wi ba léegi bu ñu sayoon ñu ñuulal fajukaay fii di Thiary Mbawor am ko jigéen ñi bu ñu waree wasin dañuy dem ba Ngumba wala faneen buñ jëlee lii di wàllum ndox buñ sañoon lii di exode rural jeunesse bi nga xam ne ñi ngi dem di dajaloo muy Dakar wala ci ville buñ sañoon ñu reste fii liggéey bi ndax suñ borom may nañu lii di suuf may nañu lii di naaj kon donc war nañoo mën a jàppale ñu am ndox ngir mën a liggéey autosuffisance alimentaire boobu état di woote dana ci jiitu ñu jàppale ndaw yi ñu toog fa ñu nekk liggéey fi liggéey nag loxoy neen du ko def li olof Njaay naan legatu neen duxul ay bëy kon ñuy tàllal loxo état bu Sénégal mu jàppale jeunesse bépp jàppale Mbawor gi nga xam ne fi lañ nekk du ma wax Thiary ndax sëñ bu wootee da koo ànd ak dëkkandoo yi muy waa Mbawor kon nañ ñu jàppale bu baax a baax a baax
xam naa yooyu laa amal yu ma doon wax nañu dimbali fii amul réseau wax dëgg yàlla pour nga woote problème la pour mën di dégg suñ biir di amal suñu ay activité ñi ngi jaajëfal mbokk yi yëpp nii kàddu yi nga yëkkati am na solo lool ndax yaakaar naa ni Thiary Mbawor dëkk la boo xam ni dëkk bu mat a taxaw la ca nag kàddu yi nga yëkkati nga ko fi nga ko war a yëkkatee ndax bi ngay addu gouverneur ma ngi toog ki nga xam ni moom la ñu wóolu jiital ko ci organisation bi mu mat ko sëkk di ko taxaw saa su nekk bëgg Thiary Mbawor lool kon ñu jox kàddu gi ki nga xam ne si moom mooy Pape Thiandoum. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam di ñaanal Serigne Moustapha Mbacké imam mu yàgg fi lool te wër di tàmbali sunu nuyoo ci monsieur le gouverneur ginnaaw biñ ci jiitalee sëñ bi teg ci monsieur le préfet ak représentant conseil départemental teg ci tamit monsieur le sous-préfet de Ndande teg ci monsieur le maire monsieur le maire ñu ciy jiital monsieur le maire Assane Seck ak monsieur Adama Fall donc di maire Ndande ak seen yeneen naataangoo maire yëpp di nuyu les chefs de service technique muy bu ma limee juum ñoom ñëpp ñoom lañ boole nuyoo bi di yëkkati kàddu ci turu comité d'organisation bi ngir sant service yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi di ci tàmbali ci waa UCG ndax ñoom mën nañoo ne ñoom ñoo jiitu ci liggéey bi ndax ay fan avant gàmmu bi ñëw nañ fi liggéey fii ci wàllu nettoiement liggéey bu am solo ba démb si guddi indi leen seen benn mécanique fépp fu ñu war a rembler ñu rembler ko kon UCG ñu ngi leen ci sant bu baax a baax da ci teg waa service d'hygiène ñoom tamit avant bés bi donc ñëw nañ donc def désinfection pompe dëkk bi ba mu daj Thiary ak Thiary Thiery kon loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax di sant waa service de commerce ñoom tamit ñëw nañ fi ñoom ñooy saytu wàllu prix yi donc ñoom ñëw nañ fi avant gàmmu bi teg ci waa service de l'élevage ñoom ñooy inspecteur jur yi maanaam ndawal bi ñuy jëfandikoo avant ñu koy jëfandikoo donc lu ëpp ci ndawal gi saytu nañ ko kon ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant waa gendarmerie ndax gis ngeen leen ci jeetaay bi ñoom seen taxawaay am na solo lool ci wàllu sécurité kon donc monsieur le commandant ñu ngi leen di eggale suñu cant di sant bu baax waa sapeur ñoom tamit gis ngeen leen ci jeetaay bi seen teewaay am solo lool ndax ñoom bokk nañ ci seen liggéey sensibilisation mooy di yee nit ñi ci ni ñuy jëfandikoo safara ak tamit donc ñaanuñu ko waaye incendie bu amee ñoom ñu taxaw kon ñoom seen taxaw ci bés bi am na solo lool di sant waa santé ñoom ñëpp gis nañ leen ñoom fi ñu installé fële ci école bi ñoom daanaka
bokk nañ ci service yi gën a sonn ci gàmmu yi ndax ñëpp xam na ni jamono ji daanaka kenn wërut donc ba tax démb ba léegi donc nit ñaa ngi leen wut si moom fu mu toll nii dañoo débordé kon seen teewaay ci bés bi teewaay bu am solo la waaye di sant tamit waa Croix-Rouge ñi leen di jàppale waaw ndax ñoom ñu ngi seen wet leen di jàppale bu baax a baax ci liggéey bi donc di sant waa forage bi ndax ñoom ni ñu ko jëlee woon ci ay engagement ñoom respecté nañ ko ndax bokk na ci doléance li ñu leen waxoon mooy ñu bloqué compteur yi donc blocage bi nag mooy dañuy ñëw prélever 2 jours avant gàmmu bi ba lendemain gàmmu bi donc ñëwaat donc muy 3 ba 4 jours donc muy 3-4 jours yoo xam ne duñ ko fay ci wàllu ndox loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax waaye di sant waa hydraulique donc ñoom tamit engagement bi ñu jëloon ñoom matal nañ ko ndax camion citerne bi xëy na fii comme daanaka bu amul ñaari voyage am na ñetti voyage waaye indi tamit ay bâche donc duy ko ndox ba mu fees kon loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax di sant service yëpp ah bu fekkee am na service bu ma fàttee waaye ñu baal ma waaye suñu yéene mooy ñu sant service yi jàpp ci liggéey bi ndax ñoom ci service bi dañu bokk ndax lépp lu ñu def donc ci ndaje donc avant gàmmu bi muy CDD ak CRD moom daanaka moom tas na fépp ci réew mi donc te loolu grâce à presse bi la kon yéen ñëpp ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax waaye ci gàttal daal loolu mooy kàddu yi ñu fi bëggoon a yëkkati waa di jërëjëf. waaw maa ngi jégalu bu baax a baax ndax dafa am benn autorité boo xam ne daanaka intervention service yu bari moom moo ko waral muy monsieur le maire Assane Seck ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax ñun waa comité bi taxawoon nañu bu baax a baax a baax a baax ah moom sëñ bi tamit man de wax dëgg yàlla man fekkee naa ay jeetaay yu dul jeex mu koy sant bu baax a baax a baax ci taxawaayam ah te bi ma jël kàddu tamit wax nañ ma ni danga ko sant bu baax a baax a baax a baax ndax taxawaayam wax dëgg yàlla moom matale na waaw di leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. ànd ak délégation bu am solo bi nga Ndar waaye itam waa Touba Potou ñoo ngi ànd ak Serigne Abdou Khafour Boy ànd ak itam ak Serigne Babacar Mbaye moom Baye Abdoulaye Mbaye ak mboolem délégation yi de Potou xaw ma waa Gandiol waa Potou lu leen waa Thiaré lebaloon waaye fay nañ ko. ñaari mag lañ def oto yu bare def ci waa Gandiol yëpp ci saako mi nga xam ne moom it teewal PDS kenn ku ne xam taxawaayam maa dem fekk ko bu gërëm jox lettre bi mu toog ma toog mu ber ma di ma comme damay ñëw Ndar di ko taxaw di ñëw Potou di ko taxaw dinaa ñëw Thiaré Bawol waaye nam ko waxoon def na ko. jërëjëf Cheikh Mourtala Diop Lantinoor kon nag dañuy wéyale kàddu yi daal di jàll ci ki nga xam ni day kenn ci doomu dëkk bi waaye nag di ku bëgg Serigne Moustapha Mbacké Imam te kenn ku nekk xam na ni Mbawar gi ku fi nekk bokk na ak yow waaye saa borom def mu bokk nag ci ñi nga xam ne si tey ñoom ñoo yilif réew mi maa ngi bëgg a wax honorable député maire Cheikh Aliou Badara Bey moom la ñuy jox kàddu. ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp tàmbalee ko ci mbokku traite yi jaarale ko ci mbokku jullit yi egse ko ci mbokku taalibe yi di tàmbalee ci nuyoo bi sëñ Moustapha Imam Mbacké yàlla nañ fi yàgg te wér Mbacké yàlla nañ fi yàgg te wér Mbacké yàlla nañ fi yàgg te wér ndax man waxatuma tamit ci liggéey bi ngay defal sëñ Abdou Khafour waaye waxuma it liggéey bi ngay def ci kër Mame Mor Diarra waaye damay wax fu nekk ne kàddu gi may yëkkati doomu Mbawar laa koy yëkkati
maa am chance peut-être mun a accéder ci micro bi waaye wóor na ma ni bëri na fi ñoo xam ne buñ jëloon danañ la sant dina sant ba leen fii fooy ndax amuñu sant buñ la mun a sant Mbàkke boo xamee ne bi nii ñun Mbawar am nañ ko pour delloo la ko ndax borom saam gën a tey boo fi woote woon lii kenn du fa xaj Ndakaaru gën a boo ko woote woon mu toj soo ko woote woon daal kenn dafa dugg nga ñëw ba suñu gox bii suñu tund bii nga xam ne moom rek lañu am nga dëkk fi ak ñun ñu doon ñi nga xam ne ñoo wooñu dañu kaa leen dëkk tabax leen ay kër ubbi leen ay tool jàngal leen gone yi fexe leen ay école am fexe leen ay yoon am ndax seen suuf si tedd la kon Mbàkke amuñu sa fay yàlla na la yàlla fay yàlla na la yàlla dëgëral ak njaboot gi yëpp di nuyu madame la gouverneure de la région nga xam ni daaw ñëwoon na fii teral kon tey yaakaar naa buñ fi teewee parce que ku fi ñëw rek doomu Mbawar nga teral kon tey am nañ mbégte ci ñi nga xam ne ñoo ko fi teewal muy le préfet du département le sous-préfet de l'arrondissement ak les services techniques ñi nga xam ne ñoo fi teew kon di yónnee rek adjoint gouverneur nga waxal ni gouverneur ne ko tund wii de moom tamit dabal nañu lu rëy te incha allah fu mu nekk yiw yàlla na ko fa jiitu muy jigéen ju baax ju xam développement parce que administration de développement lay def pour proximité kon am nañ ci yaakaar ci moom di ko ñaanal mu yàgg fi te liggéeyam yàlla dëgëral ko di nuyu ñi nga xam ne maire bi nga xam ne moom moo jiite commune bi muy Assane Seck ñu koy nuyu bu baax a baax di nuyu it suñu frère Adama Fall nga xam ne moom moo jiite commune bi nga xam ne mooy chef lieu d'arrondissement bi muy Ndande ànd ak ñun aussi jàppale ñu ci liggéey bi jàppale bu am solo loolu mën naa ko seede bi ñu ñëwee ne ko dañu soxla présidentielle mu am nu mu ko taxawee waaye bi ñu ñëwee ci législatif yi tamit ñun waa Pastef ñu dañoo bëgg a amaat ay législatif mu dugal ci loxo kon Fall merci beaucoup ci taxawaay bi merci aussi ci encouragement bi ak engagement bi di wax ni ñu ngi nuyu force de défense et de sécurité yi fi teew yëpp ñoom ñëpp service technique yëpp gis nañ tax seen taxawaay gis nañ fi ngeen yóbbu animation bi waaye tamit di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teewal presse bi ci taxawaay bi waaye di fi nuyu ñu fi teewal këru diine yëpp ak parti politique yëpp ku fi ñëw tamit ñu la fi ñëwal waaye di nuyu délégation bi nga xam ne ci seen tur su weesoo responsabilité yi ma yor tamit ci ñoom laa mën a wax ndax waa Pastef nga xamee ne bi nii président daf ñu ne ku ci nekk patriotisme bi ngay woote tàmbali ko ci say mbokk tàmbali ko sa kër tàmbali ko sa dëkk balaa ngeen war na xam naan patriote la patriote boo xamee ne bi nii bëggoo fi nga dëkk sa patriotisme dañ koy xool dafa laa war a jafe sa bakkan donc jàppale sa waa dëkk wala liggéey sa dëkk loolu ci jàmm yàlla la bokk yàlla def fii ki ñu fii jiite fii muy Fatou Kiné Fall la Lionne de Bandé ñu koy nuyu bu baax di yëkkati tamit kàddu yi ci turam waaye di nuyu ñëpp ñi nga xam ne jóge nañ ci yeneen communes yi muy Léona muy Jokkul Jawri muy Kàbbu Gay muy Cepp muy ñoom ñëpp mënu ma leen lim te ñoom gumba ñu ñëw teew fii ci turu parti lu ñu digal nag mooy fépp fu ñu nekkul ñoom ñu teewal leen fa parce que fii bi ñu soxlaa yéen waa Mbawar yéen a jël seen i carte dem rang sonn jël ay saret yéeg wàcc voté pour président Diomaye mën a toog te metti woon na lool ngeen jóge waat fa ñu ñëwaat wax ak yéen ngeen dem voté def li ngeen mënoon pour ñu jot assemblée bu mat sëkk suñu frère El Malick Ndiaye bokk ak yéen région jiite ko kon jàpp naa ni amuñu seen fay yàlla moo am seen fay président nee na gërëm na leen bu baax le premier bu nee na gërëm na leen bu baax ci taxawaay bi ngeen jàppale leen tamit ci liggéey bi ndax ñëpp xam nañ programme yi nga xamee ne bi nii teg nañ ko muy place de redressement bi nekkul lenn lu dul fexe ba am ay koom-koom yoo xam ne bourse de sécurité sociale yi danañ ko mën a yokk waaye danañ mën a fexe ñëpp jot ci te loolu mooy liggéeyu ñoom seen politique jëm ci nit yi beneen bi tamit mooy liggéey bi nga xam ne mooy wàllu suuf
te baykat suuf la am te ñu koy liggéey ci Procasef mu nekk liggéey boo xam ne dañoo bëgg baykat bu nekk mën a xam ne lii sama tool la ñëmoon nañ ko def nañ ko sama tur ma yoroo ko sama bopp xam ne lii tamit sama kër la xam ne lii tamit zone bu ñu war a dëkkee la lii zone bu ñu war a bayal donc président loolu la taxawee ak yéen ci wàllu taxawu leen leneen tamit yaakaar naa loolu jarul ma ci ñëw muy lépp lu jëm ci wàllu jiw lépp lu jëm ci wàcc ci wàllu engrais ak ci intrant yi nga xamee ne nii dañ ciy dox pour mu jëm. loolu ñu nguur pour parparloo dañu ne bépp village bu nekk ci biir Sénégal bëgg nañ balaa 2029 nga am courant kon jàpp naa ni liñ leen digoon waxoon ko muy engagement boo xam ñun ñoo ko jël engagement boobu ñu ngi ci li ci des mooy les autorités de l'eau ñëpp xam nañ ni Mbawor su amee ndox suuf a ngi fi xale yi ñu tàggat ñi ngi fi yu am yar am diine ba pare nangoo liggéey ñoo fi nekk kon ñoom bu ñu ñëwee laaj ñu lu dul ndox incha allah nguur gi lépp luñ ci mën dana ko def ndax ndox am ci yoon yi nag yaakaar naa waxoon nañ ko waxoon naa ko fi naa ko fi waxaat dama ne su fekkee ñun dañ doon jooy tali bu jugee Géewul jaar fii te tey état defar autoroute à péage xam nañu autoroute à péage ku ko ubbi di nga may waaw ngum ba fu ñu jaar ba yegg si kon yaakaar naa ni tali bi moom bëgg mu yegg si bañ mu yegg si ndax marchandise mu ñuy jaay la autoroute à péage dinañ ci jaar képp teg autoroute à péage tamit yaa bëgg mu jóge fële saare daaw yéeg tëli bi jaar fi egg si fii kon loolu jàpp naa ni ñu ngi ciy liggéey ñu ngi ciy xeex waaye programme état yi tax nañu ci fan anam boo xamee ne bi nii yaakaar naa mënatul rëcc li ma ciy jeexalee nag mooy li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu ndaw ñi jàpp naa ni wàllu ndaw ñi lépp lu jëm ci seen xëy président mi ciy liggéey yàggul remaniement ministériel ñu jël ministre boo xam ne dañ ko boole formation professionnelle teg ci emploi kon wane nañ ni xale yi jar nañu tàggat leen pour ñu am métier waaye baax na aussi ñu tàggat leen pour ñu mun a am fu ñu leen insérer muy emploi te loolu nag muy lu rëy donc di foofu lay wàccee kàddu gi di wax sama cant ci yéen di wax waa Thiaré muy xale yi muy ndaw ñi muy jigéen ñi su ma amoon lu ëpp sant lu ëpp jërëjëf dinaa leen ko defal parce que gis naa ni ngeen ma jàppee gis naa doomu boo xam ni ma jàppee yàlla rek su nekk sama xol bi mënu ma leen koo wax. délégation monsieur le maire de la commune de Thiep yegg si ci jotaay bi Serigne Daouda Diop jiite ko mu mel nii colonel Bambaye wax nañ ma léegi yegg si na xanaa rek dañuy jox kàddu gi ku bëgg Serigne Moustapha Mbacké imam di jàmbaar lool lépp lu muy daw ngir Thiaré jëm kanam ngir Bawol jëm kanam monsieur le maire te dañuy defaraat toogaay rek ndax xam naa ni micro bi pour mu mën a àgg ci gouverneur monsieur le préfet di ko xam ne si département bu Kébémer xam nañ ko. bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amiin sant googu dañoo war bi yàlla dogalee mën naa ne muy suñu fukkeelu jataay fii ci kanam ku tedd ci sëñ Moustapha Mbacké imam ci kàddu yooyu la ñuy jaare ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu teg nuyoo bi nuyoo bu set nuyoo bu sell ak suñu ziyaar ci loxo di ko ñaan mu jàll ci sëñ Mountakha Mbacké Bachir xalif général des Mourides ak xalif généraux yépp ñi nga xam ne ñooy gennu diine Sénégal di nuyu bu baax monsieur le gouverneur de la région de Louga te appelé di maag teew fii tey teewal fii monsieur le ministre de l'intérieur xam naa léegi sax madame le ministre de l'intérieur la ñuy wax soxna Yacine Fall teewal fii
Monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko, teewal fii son excellence Monsieur le Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. di nuyu service responsable service régionaux ak départementaux yi mu àndal yépp dañu lim leen. di nuyu monsieur le préfet du département de Kébémer monsieur Ousseynou Mbaye et le sous-préfet de l'arrondissement de Ndande Mouhamadou Lamine Diop. di nuyu sama collègue maire yi fii teew yépp ci collègue maire yooyu ma boole ci le député Cheikh Aliou Bey. di nuyu foofu sax xëy na laa waroon a commencer le chef de village de Thiaré di teg ci loxoom nuyoo chef de village u Mbawor yépp jiital ci chef de village commune u Bandel. ci kilifa diine yi mënoon naa ci yokk imam Malick Ndiaye président des imams et oulémas du département de Kébémer ak délégation bi mu àndal. bi ma nuyoo sëñ Moustapha itam nuyu naa sëñ Sidi ak sëñ Abdou mi àndal waaye njabootam yépp ñu mën ko teg ci njaboot bi ci teew sëñ Bassirou imam. ci cheikh yi cheikh Modou ñu koy nuyu xam naa bu ma ko limee rek mu nekk magu cheikh yépp. di nuyu sëriñ Alaaji Soxna bu sëñ a Soxna di mbokk di wëlëre lépp di sëñ bi. di nuyu comité d'organisation bi yépp teg nuyoo bi seen loxo président Pape Thiandou. di nuyu la presse bëgguma fàtte kenn mais sànq ci ngërëm yi ak sant yi président Thiandou doon def dañ cay jël service départemental commencé nga xam ne bâche bi ngeen gis ni mu yàgg leer nii ñoom ñoo ko waral ak aussi Ageroute nga xam ne ku nekk gis nga yoon bi boo jógee Ngumba jëm si Thiari ñoom itam ñu def ci liñ man ba délégation yi ñëw mu yomb ci ñoom. ñu ngi naan ma eaux et forêt mais mel na ne tuddoon nañ ko inspecteur Diallo mi ngi fi waaye kon tam baamtu yàqu dara ñu baamtu ko rek. xam naa il faut ma gaaw parce que ñu mën a pare avant timis. monsieur le gouverneur comme jàpp naa da ngay toog teew ci jataay bii nga xam ne Mbawar gi yëpp teew na commune Bandel ñi macha allah ñëpp teew na commune Léona commune Thiep ba Jokkul ba Géewul parce que ñoom ñëpp ay Mbawar rek la doon na baax ma fàttali tuuti li nga xam ne bi yàlla dogalee fukki at ba léegi ñu nekk ci commune bi lan lañ ci doon a def waaye dama koy tënk rek ci tënk bu gàtt mooy bi ñuy ñëw yàlla dogal na ne mel na ne liñ fi fekk ci classe yu tëj moo ëppoon presque classe yu ubbi yàlla dogal na fekk nañ fi naam ay case de lutte matériel ay case santé waaye presque benn dox ci woon yàlla dogal na fekk nañ fi ambulance bu paan yàlla dogal na jiw wi kayitu juddu yi lépp gumba lañ ko daan toppatoo ci loolu ñun bi ñëwee ñu woote ñibbisi bi nag ñu fexe waajal ñëpp ba ku ñëw am nañ la mën a dalale moo tax ci wàllu courant bi juróom-benni dëkk lañ fi fekkoon mu am courant bu fexe nañ ko yóbbu ko juróom fukki dëkk ak ñeent doon mbébét doon ñaan ci 2025 bii fukki penc ak ñeent yi nga xam ne ñoo des ñu am courant loolu nag le député maire Cheikh Aliou Bey loolu yow laa koy teg sa loxo nga fexe ba loolu ñu desee ci Mbawor ci am courant ñu mën koo eggale laaj nañu nag dëkk yi nga xam ne moo ko amagul woon joxe nañu dëkk yépp waaye comme am nga ci wàll ndax Mbawor nga dëkk Mbawor nga bokk te man li ma wax rek moom nañu ñëpp xëcc ci Mbawor rek
kon loolu dana bokk li nga xam ne dinaa la ko dégg waaye danaa jubanti ci wàllu suuf si fii ñuy wax ak yéen le programme boobu wax tudd PROCASEF ci fanweeri commune ak juróom-ñaar yi nga xam ne ñoo ci bokk te nekk diggante région Louga ak Ndar ak Matam commune Bandène mën naa ne moo ci jiitu foog naa sama mag Adama Fall du ma mere fii may wax ak yéen am na fukki junni kër ak i tool ak ñetti téeméer ak juróom-ñaar yoo xam ne seeni këyit pare na ndax seen këyit pare na mooy lan service cadastre régional bu Louga attribué na leen NICAD nag mooy carte d'identité kër kon loolu moom jàpp naa ne lu ñu weesu la li jëm sunu kanam kay te ñu yàkkam di ko itam mooy ñu mën a fexe ba ànd boole suñu doole tali bii jógee Ngumba ba Saare Gaawo ak yow bi wàccukaay ci autoroute bii incha allah ñu mën cee taxaw ba mu sotti ci wàllu yoon boobu nag mun ma bañ a gërëm sant yóbbante ko le président Aliou Lo bu Lobu Maam Jaara ndax ku nekk xam na ne xàll na yoon bu jógee Kër Njaay Pël jëm si fii Jaari Mbawor pour gën a yombal ñi nga xam ne ay Ndar la ñuy jógee yoon yi mu gën a gàtt ci ñoom gën a yomb ci ñoom xam naa ambulance bu fi jigéen ñëw fekk ma si ambulance laa ci jëkk a may fii booba yàlla dogal la nekk bu woon dara ren jii yàlla dimbali nañu ba ñu jënd ambulance boo xam ne TTC li ñuy wax lépp tax ñu ngi ko jënd équipé maanaam bu ma doon wax ci Sénégal mën naa bokk ci ñaar wala ñetti ambulance de référence waaye ndax dañoo jàpp ne commune Bandène lépp la ñu yeyoo bu ñu waroon a am jet privé muy nekk ambulance sax dinañ ko wut ambulance bi mi ngi fii nee naa leen fu waay nekk ci Mbawor soxla ko bu woo ki nga xam ne moo ko yor junni képp lañ koy laaj te bu laajee ñu yéwénal ko incha allah dinañ ko yéwénal ambulance bi nag wax dëgg yàlla ñoo ko jënd ci wàllu école mën nañ ne at bu nekk yàlla dogal nañu ñu tabax fi ñaari classe yu bees ubbi benn école bu ñu tëjoon waaye miire ñaari école programme boobu incha allah suñu yéene mooy balaa 2027 ñu eggale ko abri provisoire moom amatu fi amatul ci commune Bandène ci wàllu maternité wàllu wér gu yaram bi ubbi nañu ñetti poste de santé wala boobu benn poste de santé ak ñaari maternité rurale recruter ay sage-femme maanaam jël ay sage-femme di leen fay ci gafakat commune bi ci gafakat mairie bi muy sage-femme yoo xam ne ñëpp ñi nga xam ne dem nañ ci ñoom xam nañ ne ñii seen liggéey mën nañ ko mat nañ ko équipé bu baax a baax maternité yooyu ba fii ñu toll nii sax xam nañ ne askan wi bëgg nañ ko bëgg boo xam ne il faut que ñu yokk moo xam jumtukaay yi ñu liggéeyee la moo xam lal ya la moo xam logement ya lépp incha allah am nañ ci yéene yokk ko waaye yéene bi ñu am te sëñ bi ñu ci ñaan ngi yokkuñu si ñaan balaa déwén itam mi nga xam ne moom moo ji muy maternité bu Thiary Mbawor incha allah heure bii sage-femme yi dal foofu balaa booba bëgg nañoo inauguré maternité Mbéngeen Wolof bëgg nañoo inauguré incha allah maternité Baxdaar Pël ginnaaw bi nga xam ne Daaru Faal ubbi nañ ko naam am na doog ndax dafa nekkoon yàlla dafa def mu nekk jigéen waaye fii ak fukki fan incha allah dina doogaat liggéey foofu nag bi ñëwee fekkuñu fa dara ñu nag lépp lu ñuy wax mi ngi ci kayit bi nga xam ne moom la ñuy wax passation de service. taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad dañu ñaan Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér di ñaanal bu baax Serigne Moustapha Imam nii jàmbaay Seydou Khafour mu yàgg fi lool te wér Mbacké mënoon naa bañ a ñàkk sax waaye ndigal jëfe ndigal la lu jóge ci sëriñ bi ma war koo yeggale ki nga xam ne nag mooy préfet tout parfait
préfet tout parfait waaye di nuyu bu baax it monsieur le gouverneur préfet ku ne gis na ni nga taxawoo Serigne Moustapha Imam ci bi bis bi jub see ñëpp teg seen bët waaye nag àdduna gàttu mbiskit la lu waaye dàq ànd ak say mbokk yi di gërëm bu baax biir buy ma ci ndox ma si biir nga nguune ma sàmba jom mi ci bind bind cam yel ci mbir bu yaay Fatim Kala monsieur le maire Assane Seck jàmbaar caari ma waaye sim sa li fi sëñ bu xafoor bàyyi woon yokk nga sëñ bu xafoor Mamour Diarra magi mag xaadim bur nit ñi mama seen machine ba bàyyi sa bis Mbàkke maaram xaadim bur nit ñi mama seen machine ba xaadim kat sama waaye nag sa doom ju baax ji sa taal bu baax bi Cheikh Mamadou Bachir aussi rakam kenn rafu kenn tiitu kenn mënul kenn jàqiwul waaye nag su ñëwee soo wootee mu ngi laaf sukk say tànk waaye noonu muy def it noonu la rakam ju baax jee di def Cheikh Mamadou Bachir rakam ju baax jee di def di Serigne Cheikh bu ko see ba gis Serigne Bass amatul benn bëgg-bëgg waaye nag ku ne xam na Cheikh Mamadou Bachir nga uuf ko tudd ko kan Bachir Fatou Moudou Mamadou ci géej ba càmmingal xadima ci mbéy mbay xaadim pour nit ñi mama selmi ci bo ñetti mag yi ci moom màggal gu mag gi jumaa ju mag ji Serigne bu mag bi xaadim képp xaadim sama Serigne Bachir Serigne Bamba soxna Bintu Jaxate gudd soxna Bintu Jaxate Serigne Assane Jaxate gudd Serigne Assane Jaxate tas ma soxna Jaxate gudd mooy ku xam jiite xam ngeen jiite Moussa ndax xam ngeen jiite taalibe Serigne bu xafoor la préfet benn ndaat sama maam daa jóge peex ànd ak danga may di ñëw Serigne bu xafoor bi ñu ñëw Serigne bu xafoor bi mu génnee bande rek fas yi tuuti dem te naan muy danga wugal fas yi mu ne ko fas du naan lu jox mu naan ba pare ñëw ba caari Mbawor fekk Serigne bu xafoor toog Serigne bu xafoor ñaanal ko naanal benn ndaat sama maam bi mu ko ñaanalee ba pare nag daat ni dàng soo demee joxal sa maam biteel bi tane ko na ma diglu mu ñëw feex jox bi laa ma ndete biteel bi nees tuut timis jot benn ndaate wàccub liggéey ñu ñëw Serigne bu xafoor wax ko mu ne ko ana biteel bi moo la joxoon mu ne ko mi ngi sama maam mu ne ko bi muy ñëw dafa ma doon tàggu biteel boobu la koy sàngee mu tàbbi àjjana giite sëñ Moussa xam na ko giite taalibe Serigne bu xafoor la moo doonoon colonel bi nekkoon Fuuta dafa dem Serigne bu xafoor dafa dem di seeti jiite ni tel fekk muy suñu ku rey nit muy suñu ku rey nit daal ni nan ko simmi te deferoon tëj ko 10 ans waaye ji ni summi ni bismillah barke Serigne Touba Serigne bu xafoor sa baay daal ni solo ko yére yi mu ne ko kii xanaa xamoo li mu def mu ne ko lu mu def mu ne ko daaree nit mu ne ko xaw ma li mu def ki mu tudd la xam xaadim bu nit ñi mama sëlm sin ba bale si bis Mbàkke maanaam sele yaasi daaw góor a njaama joojo ki li ban yeen doon njàng yeen loolu daw xaadim kat daa mënta ñàkk ndax géwél li wax ji bari bari ci loo may jox lay mujj sëñ bi yàlla nga fi yàgg téwér jërëjëf sëñ bi nag tey sëñ bi day di benn géwél yi nag moom jërëjëf xaarit beex ndax Jóob Cowoor borom lewru dëbu yegg si kon Serigne Cheikh ñoo ngi lay dalal maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp di yëkkati nuyoo bi di ko teg ci Serigne Moustapha Mbacke imam mu jàllale ñu ko kilifa diine yi fi teew yëpp loolu bu weesoo may sant ñi nga xam ne délégation bi moom la àndal préfet département Kébémer le sous-préfet de l'arrondissement de Ndam honorable député biñ fi fekk le maire de Banding di teg ci loxoom nuyoo yeneen maire yi fi nekk yëpp mais aussi di nuyu chef de service départementaux yi ànd ak ñun ci délégation bi ci loolu teg ci aussi les forces de défense et de sécurité la gendarmerie sapeur donc service d'hygiène ak eaux et forêt loolu bu weesoo di nuyu presse bi fi teew jël nuyoo bi aussi teg ko ci loxo chef de village bi pour tund bi yëpp di am mbégte bu baax di ñëw fii madame le gouverneur yebal ñu fi moom moo waroon ñëw mais dafa nekk ci congé ci kaw loolu suñu ñëw fii nag ci ñaar mbala ci ñett la tënku donc Sénégal dafa am nu mu bindoo
donc mu am diine am fi cër bokk ci li tabax réew mi parce que mënu ko ci dindi donc ci kaw loolu pouvoir yi fi succédé yëpp saa yu kilifa diine yi di doxal mbir ñoom ñu dugal ci seen loxo accompagner leen lu tax loolu parce que ñoom ñaar ñoo bokk même objectif am nañu ko junj fii léegi kilifa diine yi dañu taxawal ay daara di tabax ci daara yi ay nit lañ fay tabax bon ci kaw tabax nit yooyu ñoom dañoo am ay programme de développement wax ngeen ko léegi tàggat aussi sénégalais loolu yëpp ñaar yëpp boo ko boolee mu doon benn objectif mooy tabax kilifa diine yi am def nañ ci rôle bu béy nañ ci waar bu am solo ba loolu bokk na ci li tax yeneen réew yi ñu dendal yëpp di ñu ñee naan exception sénégalaise dama foog ne loolu nag buñ ko amee war nañ ko mën a sant loolu benn la woon beneen bi dañ fi ñëw pour délivrer message ay instructions la donc président de la république ak son gouvernement mu doon ay message yu ziar féetali donc booloo pour li nga xam ne mbëbët nañ ko ci kaw réew mi. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement woote 76 751 71 45 Mbadiar TV dal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam